dooree sama càmmiñ mais pas loo xam ci bésu Mor Mbaye bi. kontaan quoi parce que suñu rakk la wax dëgg fa yàlla bu xewlee dañ koy taxaw quoi wax dëgg fa yàlla parce que booy bu la booy bu am yar la man bu xewlee yëgal ma ko dama ciy sawar def ci sama lépp nag gain def ci sama doole ak sama lépp parce que booy bu cool la te am na yar itam quoi yàlla na ko yàlla yeggale fi mu bëgg a yegg rek. waaw fi nga génnee Mor Mbaye soxor na de lii lan la. ali dañuy jéem rek yow yaa ma gën a xam dañuy jéem rek ay xam rek waaw suñu yéene la ñuy def rek quoi mais ñu ngi doon yaakaar mu yokk fii nag quoi. mais kontaan nañu yokkute rek ñun ñu ngi ci paa rek paa couture rek loolu du yomb et Ibou nañ dem feneen. xale bi daa coono ma ne Ibou xale bi nee na daa ñëw wuy si Mor Mbaye loolu dina yomb de ah xale bi la nga xam ci bésu Mor Mbaye. bés ba daal defoo lu dul neex ñu sant ñu daal waa xaar yàlla woo ci waa xaar yàlla daal mu neex. waa ni nga def baax na sa combinaison xanaa bi mën nga koy jox. léegi rek yàggatul yow naa koy jox bul wax dara yaay sama mag. mais ba kontaan nga si Mor Mbaye. kontaan naa trop neex na trop. ah loolu ëpp na Ibou nañu dem ci kanam xool mais xale yi tey dañoo sansé de xale yi neen duñu may Mor Mbaye dara. xale bi gis nga lu mu rouge nii Ibou xale bi yombalu ko de rouge la may rouge danger nee na daa wuy si Mor Mbaye xale VIP yi. mënuma wax vidéo s'il te plaît waaw tey moom kontaan naa ko dëgg yàlla sama doomu ndey moo xewle sama xarit en fait ma bokk ci membre yi Mor famille a nekk sama xarit sama doomu ndey sama ami d'enfance lépp la bés bi ñëw mu ne ma mari samay mari soxla naa la aw ma dara la laa ko mën a fayal lu teewal ko ànd ak samay xarit samay doomu ndey ñoom Jaara Saw Maram Saw ñoom Ndey Mareem Séri Mor ànd ak ñoom ñëpp ñu gunge si ma yaa ma gën a xam samay mag samay rakk sëñ Saaliw Abdoulaxaat ñoom ñëpp man daal kontaan naa aw ma dara lu ma leen wax ak Fallou bàyyi ma kenn
baat bi borom baatu wurus bi Mor Mbaye baax Mor Mbaye lépp ci ñun bëgg ñun fan si club bi ñun ñëpp dañ koy ñaanal yàlla bisam bi yàlla def ba nekk Bercy ci barki Seydina Mouhamed. donc dañuy dem Bercy. lu leer incha allah. waaw non xam naa Mor Mbaye bu baax a baax mbiru Mor Mbaye moom dama ciy sawar a wax quoi mais nag instant yii xol yee fees quoi mënu ma ci moo tax mënu ma ci débat dama koy jégal nag ba beneen yoon quoi dafa loolu rek xol bee fees moo tax. mais lan nga xam ci guddi xar yàlla bi. non guddi moom dafa rëy ba dafa ma dépassé. billahi wallahi taala instant moom xamul lu ma war a wax. sëñ bi da ngaa wuy si Mor Mbaye ni nga def baax na de. waaw dama wuy si waaw Mor Mbaye waaw dafa di sama nit. waaw ñu yàgg nag maa ak moom quoi moo tax bu xewlee tey foog ñu ñëw teewal ko tey. baa xeeboo sa bopp. non même pas nag xewu ma ne sama bopp nag. waaw man nag xale yàlla laa juddoo waaw fa laa màggee waaw ba tool ni ma toll nii kon Mor Mbaye kay bu wootewee foog ñu ñëw wuy si ko tey waaw fël falaale waaw biir fa rek. daal tout derrière Mor Mbaye daal la gaay wax. déggu ma. ma ne tout derrière Mor Mbaye daal. waaw gis nga waaw noonu lay demee à chaque fois moom. ah nañu daje Bercy kon. ah lu ngay. nañu daje Bercy incha allah. waaw bés bi daal ñu ko gisee waaw tout est nickel daal waaw pour l'instant moom tout est nickel quoi affaire bi yëpp naa yëg quoi. et ñu ngi bégee. baax na de la nga xam ci guddi Mor Mbaye bi. waaw guddi Mor Mbaye bi moom neex na torop ndax ñun dañoo ñëw fii teewal suñu góor muy Dame Thioune borom Baxdaad Couture xale bu baax bu am teraanga barki Seydina Mouhamed moo waral tey suñu teewaay fii xam nga jaay suñuy lal yaa ma gën a xam mais yow kenn yow li nga def jonga mën a. waaw gis nga maa ngi seen ginnaaw yi waa jàmm gën maye wu leen dara de. ah waa gis nga ñun ay darkindaa lañ. war ngeen ñu may dara de. non bàyyi la ñu yóbbu lépp. ah Ibou ñii nag moom sànq dañ fee wàccee ba zéro waa jàmm gën ni maye ñu dara de dañ fee wàccee ba zéro mais sëñ bi.
waaw bés bi moom sant yàlla bu baax parce que ànd ak nan suñu xarit suñu doom day Dame Thioune ñëw accompagner ko macha allah waaw sant yàlla daal Wally tamit ñu koy ñaanal mu jëm ca kanam rek waaw macha allah kontaan nan trop ñun waa Diamaguène. yow li nga fecc moo fi des de. waaw non waaw mais dañuy jéem rek ñun defagun dara ñun ay ndaw lan mais daam jaral nañu lu ëpp loolu daal waaw sant yàlla. lii lépp ci Mor Mbaye la lii lépp Mor Mbaye la mais lii du yomb de waaw mais lan nga xam ci guddi Mor Mbaye. waa gis nga bis bi de moom dañ say kontaan trop. billaay gis nga de moo ñu tax a def lii de gis nga Mor rek. waaw ni nga def baax na de waaw. yéen namu leen dara de yéen waa Diamaguène namuñu dara ñi duñu may dara. kii lépp moom la moom moo tax Mor Mbaye xam ma may tuddee bés yëpp mbooloo mépp Diamaguène la jóge otees yi ñu ñoo ko fi indi ani jigéen yi yëpp ñu ñoo leen fa andi Mor Mbaye dafa baax dafa ñàkk ki ñaan ñu ñoo nekk ay central nekk ay téer bu ñuy jàppale dañuy siwal loolu rek dafa neex soxna si. waaw loolu neex na de. Mor Mbaye sa kanam. kooku xale xar yàlla warul bon. Mor Mbaye sa kanam kenn du ko téye day dem barke yonent bi day dem kenn du ko téye. waaw loolu du yomb. affaire yi après nag la ñu comprendre. mais yow ni nga def baax na de. waaw mais ñun moom Diamaguène lañ dëkk. maye woo dara. ma ne maye woo dara de. non ñu maye dara Diamaguène lañ dëkk doomu Diamaguène lañ. waaw ni nga def ëpp na na nga xam ci guddi Mor Mbaye bi. waaw mais dëgg neexul ñun moom ni lañ yàlla bindee baa ngi yeneen ci bi kontaan nañ ci bis bi xam nga bis bi neex na bis bi dafa ala dawme Dame Thioune sunu xarit. waaw ba si warul yomb guddi xar yàlla la moo tax du yomb. waaw dëgg neexul noonu la mën a. ëpp naa. man maa la ko wax barke Sëriñ Babacar Si ma yaakaar non booy bi ba ko yàlla fay xolam yàlla wéccul lay dese ay wéccul dafa mun a way xam nga gars yi nee nañu seen VIP da ngaa mun a fecc pire mais booy bi daa mun a way. dafa mun a way pire. dafa mun a way pire kan lu neex lay way kan man à part aujourd'hui man maa koy feccal ba mu neex. mu ngay neex day seetu. parce que booy bi dafa gëm boppam. tey dañoo kontaan ndax suñu rak suñu doom suñu xarit Mor Mbaye dafa sigil waa xaar yàlla sigil waa Grand Yoff wallaay tey daal dafa neex.